asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar ñu dellu si tey ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax te yooyu yëpp bu ci nit ki xam mu doon lu koy jariñ lool ci ak dundam surtout sarax nga xam ne dafa bari njariñ te dafa baax lool ci doomi aadama bi te étoile moom su ko xamee dafay tax dootul làmbatooti tabian amit su ko xamee dina ko dimbali ci choix yu bari yoo xam ne daf koy def moo xam góor la wala jigéen kon Cheikh Ba, Adama Sarr, Ndiasse Ndiaye ak Nday Ndiaye kon ñeent ñooñu la ñu njëkk jël Cheikh Ba moom tabian dafa nekk ndox maanaam maa iyu la bu ko defee étoile am di mariix mun na am nag du ñàkk dundam bi am jafe-jafe comme yàlla dafa dogal étoile am bi xaw lëndëm bu ko defee saraxam yi nag soow la wala xaal wala suukar wala xorom wala guro moom Cheikh Ba mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee étoile am boobu di mariix nag bisub dimanche moom 1h lay génn bu ko defee 1h benn yoon boobu dong lay génn dimanche ci suba si altine mooy lundi dafay génn 10h donc bu demee dafay dellu si waat 5h te mooy 17h bu dee mardi te mooy talaata dafay génn 7h mooy njëkk a génn bu demee dafay dellu si waat 2h te mooy 14h bu dee àllarba étoile am boobu dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat 18h bu fekkente ne dafa nekk nag jeudi étoile am boobu moom Cheikh Ba mu ngi génn 8h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 3h bu fekkee dafa nekk vendredi étoile am boobu moom Cheikh Ba mu ngi génn incha allah 12h midi benn yoon boobu lay génn bu dee samedi mu ngi génn incha allah 9h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 16h te mooy 4h kon mu bàyyi loola xel moom Cheikh Ba bu baax bu ko defee rek mu xool su fekkente ne yàlla mën loo na ko mu mën a bind inna a'taynaaka al kawsar 313 fois mu di ko jëfandikoo yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax mu bàyyi ci xel incha allah bu ko defee rek mu topp ci Ndiasse Ndiaye moo ci topp kon Ndiasse moom tabian bi mu amee dafa nekk naariyu moom tabian bi naariyu la maanaam sawara waaye étoile bi mariix la mariix bu ko defee kon mu xam ne saraxam moom biskit la wala beñe wala mburu wala laax yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk incha allah moom Ndiasse bu ko defee rek mu xam ne dimanche étoile am 1h lay génn benn yoon boobu altine 10h bu demee mu ngi dellu si waat 17h mardi 7h la étoile bi di génn bu demee dafay dellu si waat 14h mercredi étoile mu ngi génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat 18h bu ko defee jeudi étoile am boobu mu ngi génn ndem soob na yàlla 8h bu demee mu ngi dellu si waat 3h vendredi étoile am boobu mu ngi génn midi samedi étoile am boobu mu ngi génn 9h bu demee mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si waat 16h te mooy 4h kon moom Ndiasse mu xamee ko noonu bu ko defee rek ñu wax ko ne su fekkente ne yàlla dogal na mu xaw a jekku dara ci alxuraan iza jaaka al munafiqun su ko mënee bind ñetti yoon daf ko saafara di ko jëfandikoo yàlla mën na ko dimbali ci yu baree bari dolli ci lim ko dimbali woon bu ko defee mu topp ci rek Nday Ndiaye mu topp ci rek Nday Ndiaye bu ko defee Nday Ndiaye moom mu xam ne moom kat tabian dafa nekk turaab bi maanaam suuf la étoile am ci Zuhra moom mooy Vénus ñu bàyyi ko xel bu ko defee nag moom mën na bokk ci jigéen ñi nga xam ne yàlla mën na leen a may lu ñuy tuddee bayre maanaam nit ñi waxtu wu nekk ñu leen jéem a jege kon mu xam ne moom ay saraxam
dafa nekk dugub ak mboq mu bàyyi ko xel moo ci gën a fës dugub ak mboq waaye it su génnee ceeb it baax na su génnee ñebbe it baax na waaye dugub ak mboq moom moo ci jiitu ci lim war a saraxe mu bàyyi ko xel moo xam 3 kilo wala 2 kilo wala juróom-2 kilo bu ci nekk. kon bu ko defee rek mu xam ne dimanche moom étoile am dafay génn 8 heures bu demee dafa dellusiwaat 3 heures altine étoile am dafa génn 10 heures bu demee mu ngi dellusiwaat 17 heures talaata 7 heures la étoile am di génn bu demee dafay dellusiwaat ndem soob na yàlla 14 heures àllarba étoile am bi di génn 11 heures bu demee dafay dellusiwaat 18 heures mercredi xawma jeudi ndaa bëgg a wax étoile am bi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom étoile am boobu mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellusiwaat 17 heures bu fekkente ne nag vendredi la étoile am mu ngi génn 7 heures bu demee dafay dellusiwaat ndem soob na yàlla suñu borom 14 heures bu fekkee dafa nekk nag samedi étoile am bi dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellusiwaat 18 heures mu bàyyi ko xel incha allah. ma dellusiwaat ci bisu mercredi bi dama seetlu li ma ci wax dëgg waaye daal mu jàpp ne mercredi moom ndem soob na yàlla 1 heure la étoile bi di génn benn yoon boobu la 1 heure lay génn te benn yoon boobu la ciy génn mu bàyyi lool xel li ma njëkk wax ci mercredi bu dul loolu rek moo xam dama jumoon waaye daal mercredi moom benn yoon boobu lay génn mooy 1 heure kon ñeenteel bi te mu yem foofu ñu xaar ba beneen yoon incha allah ku ci mel ni ñoom Basiiroo ñooñu Adama Sarr moo ci topp bu ko defee rek Adama moom xam ne étoile am dafa nekk Shams maanaam soleil tabian bi nag nekk naariyu mu bàyyi ko xel tabian bi nekk naariyu maanaam sawara bu ko defee moom ceebu yàpp baax na ci ay saraxam ceebu jën baax na ci ay saraxam sondel baax na ci saraxam mburu it baax na ci saraxam waaye ala kulli haal moo xam ne dimanche moom 7 heures buy jot rek étoile am mooy daal di ñëw taxaw 7 heures étoile am mooy daal di ñëw taxaw bu demee rek mu ngi dellu si waat nag 14 heures bu fekkee nag dafa nekk altine étoile am 11 heures lay génn bu demee dafay dellu si waat 18 heures mooy 6 heures ci ngoon bu fekkee nag dafa nekk talaata mooy mardi étoile am boobu di Shams te mooy soleil dafay génn 8 heures donc bu demee dafay dellu si waat 3 heures bu fekkee dafa nekk àllarba étoile am bi mu ngi génn 12 heures mu bàyyi ko xel incha allah benn yoon boobu lay génn àllarba jeudi nag moom 9 heures lay génn étoile am boobu di Shams soleil bu demee dafay dellu si waat 16 heures bu fekkee dafa nekk nag aljuma étoile am boobu mu ngi génn 1 heure mu bàyyi ko xel incha allah benn yoon boobu lay génn bu nekkee samedi nag étoile am mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellu si waat ndam soob na yàlla 17 heures kon ñeent ñooñ ñu ngi ci muy Cheikh Ba Adama Sarr ak Ndiasse Ndiaye ak Nday Ndiaye bu ko defee rek ñu xam ne ñeent ñooñu la ñi ci des incha allah dinañ dellu si ñoo xam naa dinañ fexe bay def bis bi ñu jéem a dugal ñaari vidéo ñeneen ñi ci topp xëy na am na ci loo xam ne wan nañ ma ko dama xamul laaj la dama xamul ñoo xam ne dañuy baaxee ñoom tamit seen xam-xam jaarelu ko ci commentaire yi seen YouTube Diine 4 TV waaye bu fekkee laaj la buñ gënee leeral niñ ko laajee bu ko defee rek dinañ leen ko mën a leeralal bu baax a baax incha allah bu soobee yàlla yal na yàlla def jàmm ak salaam incha allah xam naa ne fan yi moom yaakaar naa ne ñu ngi Dakar ba fii ak ñaari fan ñett ñeent rek bu soobee yàlla incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim